dama ci reesa ay sa parce que sen bu doy war la won donc lool yag na and nak lu yag wax jaay neena lu yag deug la and bi yag na ci lu beuri donc tay defuñu luddul fekk siko sis limu wo sénégalais moy dafa beug matali yenem ci sénégal ñu nit man personnellement dama may and dama d'accord ak mom ci lool té dama gis sama bok ci slogan bu parce que plus de 20 ans ma ngi ci politique bi xejna yoon wi nenañ ma dama ci yoon wa dafa dama ci bari exigence wala dama ci am yo xamné duma ko ci nangu waye meuteli yene ci sénégal mo tax ba lolu donc man dama ko fekk ci mu nek un homme de valeur mu nek nit ku oyof mu nek nit ku yaatu nit ko xamné xolam yaatu na meuna ouf sénégal yépp sénégal fi mu tollu tay ñun li ñu gëm moy il nous faut quelqu'un comme Khalifa Ababacar Sall pour ñu mëna wowat ci nit sénégalais yépp autour de l'essentiel autour de la république autour de l'intérêt général pour ñu tabaxat réew mi lolu lañu gëm ko xamné do fayonté ndax nak waxna ko sank ci nasaran ba ñu dindi ndombo tank maire de Dakar ñu ngi wor fofu Oumar Cissé mi mako koy wax sax ba ñu jël ndombo tank député metti won na tej nañ ko fi lu mat ñetti at ken déggul ben lu fi fell ci Sénégal ben xop sanni wuñu ko waxuma la xeer de waye xop sax sanni wuñu ko kon ku mel nonu am nañ yaakaar ne bu ñu jëlé réew mi tek ko ci loxo dina jadalé wat wa réew mi dina yaatal dina ouf ñep té li ñuy ragal ci réew mi su boba dana ko saxal lolu lañu gëm motax tay ñu and ak mom fas yene nak dem ci ba jeex ba le 25 février ñu and ak mom ba ca palé ba inshallah su ci gungé ko ba palé ba mu nekk prochain président processus bi dal na sen xel processus bi ciow li bari na man limay wax ak yow ni ma ngi joggé ci ben atelier bo xamné CDAO moko organiser sur les conflits du processus électoral fa nek fani yep dama fay delou wat ni suma fi joggé ba suba ñepp nga fa nak tassé sensibilité yep ku nek nga fa di wax la nga wara wax processus bi du nek lo xamné du mossa am rek rek da melni yaram rek dina wër dana febar dañ koy joyanti fi ñu tollu ni mais xalaat na ne li ñu wax tay par exemple nenañu report de man personnellement président dégg na ñu koy ñu jéma ruuma daal waye pour ñun xel mënul xalaat ñu tollu fi naan dañuy xalaat ay report wala xalaat arrêter processus waxtaan nak ñu koy wote mais waxtaan wowu mais fokk na ne mom mo leen ci jitu te waxtaan ba bam tay dem ah ñu bari dañu waxon ne waxtaan ba ay complot la ay baare yego ak ay jiim nenañ du won dialogue la won legi nak ñoo ñeneen ñu bari ci ñoo ñu gis nañ ne tay waxtaan moy tax ba ñu mëna déggo kon ku bëgg waxtaan ni ñu démé won waxtaan demal waxtaan waye du tax ba ñu delu ginnaw ci li nga xamné moy processus électoral bi nga xamné yegg na fi parce que lolu nak fan lañ jëm ce serait dangereux pour la république mu nekk un day nekk ben juriste